boo gisee loolu lépp ñoo ngi derrière la présidente ñu naan ko madame Amy Seye tey ñu am lépp c'est grâce à moom. ah yàlla def depuis des années ñu ngi liggéey jusqu'à présent ba fii ñu toll nii yàlla defar na dëgëral na suñu ànd bi boobu léegi ñoo ngi gën a taxaw di gën a wane suñu farlu ak suñu ndëgër laay ci biir liggéey bi bu ñu accès fii nag du ñun moom la du toog chaque jour te woowu ñu téléphone di xam ci lu ñu ne ci lan la ñuy yëngu ak ci lan la ñuy def lépp ngir rek am taxawaay ndëgër laay mag a mag fii ci Louga ñu koy wax macha allah madame la présidente gis nañu sa taxawaay fii ci Louga ñu koy rafetlu baax di nuyu tamit autorités yi toog fii ci ginnaaw yëpp di nuyu tamit la jeunesse mouvement surtout par rapport ak chef bi nga xam ñoo fi teew tey di wax ni Louga incha allahu rabi fi ñu jëm nii ak li ñu bëgg yàlla nañ ci yàlla yóbbu ci bismillahi rahmaani rahim te gëm naa ni daañu ci dugg ci alhamdulilahi rabbil alamin loolu lépp ngir lan bu ñu xoolee Louga depuis que Louga ay Louga ba fi ñu toll nii benn maire bu jigéen la ma sàmm muy madame Aminata Mbengue Ndiaye tey nag deuxième maire muy femme présente lay doon incha allah xam nañ ci yaakaar bu rëy ndaxte fu mu toll nii Louga boo fëgg buntu boo fëgg ah ñun de waaw Louga de boo laaj ñu naan dëkkandoo ñoom gis nañ seen bopp ndax foofu la maire bi dëkk. di wax maa ngi wax ci kàddu responsable des femmes maa ngi wax ci kàddu sunu doom yi ñuy ay jigéen ñoo xam ne nii ay jigéeni jàmbaari fàkk tëdd lañu seen kàddu laa dajale ñoom ñëpp fas yéene koo taatagal fii lu ci jub nag sunu borom la lu ci dëng kenn xam ne matatu doomu aadama la di wax rek ni ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ba nu yàlla booleek ku mel na Amy Seye ba man sama waxi démb laay mooy sama waxi tey dootuma ko gërëm dootuma ko sant dama koy ñaanal yàlla rek li mu dëgmal ci barke Alaaji Fàllu Mbàkke ndegam rek bëgguma ku dul sëñ Fàllu te awma ku dul sëñ Fàllu te yaakaaruma ku dul sëñ Fàllu yàlla na ko sëñ Fàllu womatal boppam fu mu bëgg a jëm ci barke sëñ Fàllu di wax ni nag ñu ànd nag parce que wolof Njaay nee na lu yàgg dëgg la ñu ànd depuis 2019 ànd gor ànd bu sell ak sunu rakk yu baax yi topp ci ñun ak ñëpp ñoo xam ne nii rek ñoo ngi ci mouvement Fatal tey muy góor di jigéen di mag ak ndaw ñoo ànd bokk jom bokk bëgg-bëgg bokk gis-gis ñu am nag fu nu teg suñu bët xool fa fas yéene faa dem incha allahu rabbi ak képp koo xam ne nii rek tàllal nan la loxo pour nga ànd koog ñun di wax Amy Seye li la waxoon rek la ñuy waxaat tey ndaxte tamit da nga ñoo tànn ci biir tànneef yi nga ànd ak ñun ñu def staff boo xam ne bu dynamique kenn ku ci nekk bëggul sa morom dem bàyyi la gannaaw ci jom ak ngor ak fulla ma ciy beral nag suñu magi bopp muy Kumba Jóob wàccee boppam lool nag woyof tooy mën a maaseeg ñëpp nag mu mënoon wax ne nag mooy suñu mag mais teewul Kumba Jóob dafa wàccee boppam Kumba Jóob jàpp ñu comme ay rakk yu mbokkal ndey ak baay njéeme loo du ma wax ci moom ndax bu ma waxee ci moom ñu ni la mu féeteeg moom a tax Seyna bu saw taalibe Cheikh na Cheikh Saad bu Ndey Xadi Mati Jóob ngeen di staff boo xam ni ak Jaxeer Seck ngeen di staff boo xam ne jayu leen Amy Seye naxu leen Amy Seye parce que man li ma bëgg mooy nga may ma jën nga jàngal ma ni may nappe moo ma ko gënal te jigéenu Louga foofu lañ toll tollootuñu ci ay may la xaalis tollootuñu kaay ma may la tey junni bu subaa junni ba jeex ngay jeexle déedéet comme ni Amy Seye def jël ay jeunes ñu déposé leen emploi du jeune ba yàlla wërsëg leen kenn ku ci nekk yàlla cëral la ci cër boo xam ne tey kenn ku ci nekk yaa ngi xëy te jeunesse bi ci sama gannaaw am na ñoo xam ne ñoo ngi ciy xëy ba tey si tey xëy nañ fi ba loolu mooy doomu aadama ma wërëw dem yéeg ci kaw di ñëw di ñaddi di la indil moo ma gënal nga may junni ndax junni day jeex te métier mi du jeex bon may ñaan rek jigéenu Louga ak sama doom yi nga xam ne nii ñoo nekk sama wet ñii sama ndeyjoor ñii sama càmmoñ ñii sama gannaaw ñii sama kanam ngeen xippi nag ndax xippi jot na parce que bi mu toll nii ñi nelawoon ba fudd ba weeku ñoo yee ñi nga xam ne doon nelaw kenn nelawutul bañ leen kaay ma may la junni tey
nga ànd ak man bu subaa nga dem fa la neex cuut fii cuut fee ci boppam moo war a jeex ci Louga te du al wàllu gor gor da ngay ñeme péete gor da ngay sëgg ci foo xam ne ku la fa fekk kenn du la ne accam gor da ngay sëgg ci loo xam ne kenn doo jaay sa ngor waaye li jaay sa ngor mooy ñu jox la tey junni mbaa ñu jox la tey ñaari junni su ëllëgee nga topp ca boobaa jaay nga sa ngor te ngor kenn du ko jaay kenn du ko able kenn du ko fawe bon may ñaan yàlla rek yéen jigéen ñi ñëpp lay waxal góor ñi ñoo ngi ci waar wi waaye man jigéen ñi laa gën a yërëm ndax boo jógee 5 heures du matin ñoom ngay mbëkkanteel ñuy dem marché bu midi jotee ñoom ngay mbëkkanteel ñu dugg seen dugg ba pare fas seen taali seen njaboot gi bon defe naa ni yéen képp ku ne koo jël kër goo dugg jël fa benn xale tey wutal ko métier moo gën fuuf ngay dugg ci kër di fa may ñaari junni wala ñetti junni ban may ñaan rek yéen askanu njàmbur tàllal nañ leen loxo ubbil nañ leen bunt yi ubbil nañ leen xol yi képp koo xam ne rek bëgg nga ànd ak ñun ci liggéey te yàlla rek tax ñu liggéey te yàlla rek tax te moom rek lu fas yéene def incha allahu rabbi Fatal taxaw daan Louga incha allah ca kanam Ami Say Baddo li nga sumb yal na nga ko yeggale ci barke sëñ Fallou Mbacké. man nag maay président mouvement Jàmm ci kanam li waral président mouvement Jàmm ci kanam du fii lañ ko sosee Sénégal ñu ngi ko sosee ci diaspora bi parce que doomi njàmbur yi nga xam ne ñoo ne ci diaspora bi ñoo gis ne diaspora njàmbur am na zone boo xam ne am na jafe-jafe yu mu am naka la ñuy fexe ba saafara jafe-jafe yooyu ñu taxawal ko ne nañ xool koo xam ne engagé na politiquement te gor la ñu dem jiital ko ci boobu waa mun ñoo taxawal ci terrain bi depuis boobu ba léegi ñu àndoon ci ak Ami Say di liggéey tey mu taxawaat mouvement Fatal moo tax ñu ñëwaat joxaat ko loxo ànd ak moom ci liggéey boobu ma àndi fi nag ak ki nga xam ne mooy Modou Ndiaye mu nga xam ne moo jiite lépp lu jëm ci wàllu élevage ak agriculture ci mouvement boobu ak Serigne Ngeen Fall mi nga xam ne moo jiite lépp lu jëm ci wàllu sport ak culturel. Louga nag pesum kanam borom mën na ko fajal boppam li nekk Louga kenn du leen ko wax parce que tey su fekkee doomu Louga ngeen di saboo Louga tey Abdoulaye Niane bi mu ñëw biir Louga wala ngeen am gàcce Macky Sall bëgg dem bi mu inauguré KMS 3 tournée économique gis ngeen lenn lu ñu inauguré ci Louga man bi ma toogee di seetaan télé ñu ne KMS 3 la ñu inauguré ci région de Louga tournée économique bi loolu kese lañ fi ñëw def si yéen waa Louga ba ngeen xool seen boulevard yi ak fii yëpp nan la mel tey kuy doomu Louga am benn racine boo xam ne am nga ko ci biir Louga soo gisee ni Louga mel tey daf lay metti le maire de la ville de Louga pour ngeen xam ne respecté wu leen yéen waa Louga jour bi waajuram décédé bi ko président Macky Sall waree seet si Nord Foire la ko recevoir këram kon kooku Louga ñoru waxuma sax en tant que un maire de la ville nga am ba dese ñu di la jaale ji lu toll ni président de la République ngay jiitaloo Louga jiite magistrature du ville boobu nga nangoo accepter recevoir président de la République Ouest Foire kon foofu ñoru la Louga ñoru la man du ma lam-laamee parce que ñoom xam nañ ma xam naa leen j'espère que ne Louga doomi Louga yi ñoo mën a jóg joxal ko seen bopp moom nag nee na Louga jarta sonn jarta defar élection Louga bu jotee yorul xaalis parce que waa Louga ay ginnaaw lañ sotti dugub rek ñu topp leen defe naa nag maami njàmbur yi fañ tolloon démb soo leen demee bañ jàppale leen ay ginaar nga xam ne bu élection jotee dañuy bañ a defar dëkk bi di leen sànni dugub ngeen loolu ngeen ko mën a dawal seen bopp la candidature de Ami Say nag ñun ñoo ko porté wu ko moom donc ak Fatal tous les mouvements yi nga xam ne ci région de Louga ñoo porté la candidature de Ami Say te buñ ca demee ba ñëw dina xam ne am na ñoo xam ne ñoo porté candidature Ami Say parce que pesum kanam borom ma koy fajal boppam élection yi di ñëw contexte bi ñu koy watee ak contexte bi ñëwaat du benn waxuñu Ami Say la ñuy fal maire mais dañuy fal Ami Say maire ba pare boole ko un équipe municipale digne de son nom bañ a mel ni équipe municipale bi fi nekk nga xam ne maire ñàkk fayda ak caaxaan gi mu nekk ci dëkk bi équipe municipale bi nekk ci mairie bi ñoo ko may bu fekkoon lu mu indi lu jaaw leen ci commune bi duñ ko watee kon bu boobaa maire am na lu muy doxal ci dëkk bi du demee noonu mais boo falee ay conseil municipal yoo xam ne amuñu njariñ maire ba lu ko neex mu débrouiller ko ci biir commune ba suñ ko watee su parti approuvé ko doo ci mën dara. kii mooy présidente tubaarkàlla macha allah les femmes leaders yi nga xamante ne xale jigéen ñi am ñii ñëpp nag tubaarkàlla macha allah Ami Say mooy suñu présidente Maam Ndior Kamal bi suñu vice présidente Ami Say gàcce ngaa may boo taxawee lu ko di laaj lu ko da ngay am lu boo taxawee yëkkati sa loxo incha allah dafay am lu ko xam nga tax may am lu ko gor gar ñi nag du jëw kenn lu dugg lu yoonam nekkul ragal na lu mu am si boppam mu nekk si poosam bu ko laaj mu jox la ko mbubb bu rafetee da koy joxe ñam bu ñoree da koy joxe bu wax dëgg jotee da koy wax tubaarkàlla macha allah barki dee bu téeméeri junni lañ doon seetoo yoo xamante ne grâce à vous yaa ko wax ba nga am nu jógee fa nag bokk nag tubaarkàlla macha allah di waxtaan
ànd juboo ànd bokk ndey ak baay femme leader ci kaw ci kanam ci lu baax. Amy Seye Fata gi nga taxaw yàlla na sax li ngay wut si Louga yàlla na la ko yàlla may ku iñaan doo gërëm ku soxor doo gërëm ku siis doo gërëm te ñun yaa nu defal jox ñu lay gërëm kon nag yow da ngay dem ci kanam xoolal tey nu ma dem ci kon may wax Louga ne jigéen xoolaat seen bopp man tey taxawaay jigéen bi taxaw may wax waa Louga jigéen ñi ñu xoolaat seen bopp ku dëkk Louga gis gor di fi yoroo fi sañoo yenn yi ñu sañu yenn yi li waa Louga sañ di ko ñu koy wax ci Louga ñu naan ni sañ na ko di sañ na ko ñu sañuñu ko ñun ndax dara fi Louga lañu bokk fi lañu juree fi leen yaroo kon li ñu gëm mooy fexe ba Louga jëm ca kanam ñi ñuy ànd jëm ca kanam di ko jëmee ci kanam naan di caagi te ngay taxaw di xaste ak wax lu bon déedéet ñu dañu def politique lañu def loolu autrement fexe ba nit ñi booy wax dara nga xam ne dañ koy natt ba xam ne li nga wax vraiment c'est des critiques objectives def lu wax loo xam ne nii pour wax bëgg a wax rek mais gëm nañ ne dëkk bi li fi nekk arrangé wutul kenn dañ ko bëgg a changer nous sommes dans le camp du changement ci coow ki la ñuy dox ci la ñuy wax ba au soir du 22 janvier 2022 incha allah. li ma wax léegi rek sama discours rek nee naa leen depuis Momar Gueye Talla Diop ay maire a ngi fi di def li ñuy di def ku ci nekk boo ñëwee sa mandat dañ ci def war a def mais ñun dañuy ñëw ba léegi ma ña ngi fay agsi fii Dabi Diagne ñëw fii ñu ñëw ba Mansour bu la ñëw fii kon ba ma ña ngi fay ba ma monsieur le maire ñëw fii Moustapha Diop mais ñun li ñu bëgg mooy ne li fi nekk ñun gëmatuñ ko ndax dañu gëm ay valeur gëm ay jikko gëm rafet dañu bëgg na tey changer Louga fexe ba Louga jigéen ñi ak góor ñëpp en dans un seul but ñu fexe ba ku ci nekk sa bopp gënal sa morom. valeur yi dafa na sax ci Louga. yàgg na ndax tey boo gisee tey di xew ci dëkk bi rek da sax na. lu xew jigéen na jël suba jël fukki parti di ci troisième dama ko dikk ma wax ko nag je vais ndax damay taxawal jigéen tey ndax jigéen tey dem na dem dikk bañ koy xas te man loolu yàq daru jigéen dama nekk Adji Sarr yàq daru jigéen ñun suñu bopp bañu Adji Sarr yàq jigéen noonu la yàq te daru jigéen ci Louga ma tudd turam nag waaye xam na ndax taxaw na fi bëgg dem ba xas fi nit tey mu taxawaat tey demaat ci nit kooku loolu du ma fi gor deret Louga nag juddoo fi Louga deret sans ndey ak baay def yenn yi xamu ko kon na jigéen taxawaay bu dëgg ndax jëmm joog jar na tey ku teg sa sër ngemb sa kàddu ak sa jikko ba ëllëg lu mu bëgg a def nga xam noo ko war a defee na ko def ndax ñi fi nekk moom ils sont que pour leur intérêt seen yoon newu ci ñoom ku dikk ñu ren la politiquement sànni la sa yoon ñoom amuñu problème dëkk bi ñorul leen dara ñorul leen xam nga leen wala ñor askan ñi préparé di leen wëlbati di leen def di kenn xamul ba ëllëg ku ci nekk jaay sa ngor mën na sama ngor waxu jaay benn waxtu changement bi mooy fexe ba li ñu def rek apporter un plus dama ne la depuis Momar Gueye ba léegi ñi ngi def ñi fi jaar def nañ depuis Abdou Diouf ba léegi mais dañu bëgg yokku ku bëgg a yokku nag da nga yokku dama bëgg a yokku ci dëkk bi bu doon benn ma def ko junni ak jigéen ñi bu doon benn ma def ko junni lu baax junni jikko yu junni jëf yu junni ma fexe ba fa nu jëm ca mairie ba gën koo taaral dëkk bi ba dëkk bi sotti xar kanam bi ba koo fi gis ñu xam ne Louga gi depuis 2012 ba léegi amul inauguration dara lañu fi inauguré amut kon ñu président Macky Sall joxuñu wàccuwaay bi ñoo joxuñu ko ñu ne ñoo dang ni politique rek la ñoo xam président Diouf ba léegi ñu politique mais tey dafa jot nag ñu ne basta doy na te jigéen ñi taxaw takk seen seen dëgër jëm ci mairie bi conquête bi nag du yomb ndax ñi fi nekk sont des bailleurs de fonds mais ñu éveiller les consciences pour jigéen ñi jeunesse bi sama ginnaaw consciente xam ne war nañu voté nag Amy Seye pour le 3 du 22 incha allah. yaa ngi wax jigéen ñi ndax jigéen ñi rek dañu la ma àndal. jeunesse bi yaa ngi xaar laneen mu di coalition wala. coalition moo tax président ñëw Louga parce que dama dugg ci parti mi ngi ci coalition bu ban président Wade jiite ko te man je suis Wade si pire président Wade génn àdduna sama carte am ay tamit tombam dama ko gëm PDS Wade laa gëm parce que Wade dafa nekk coefficient ci Sénégal te Abdou Diouf di Senghor coefficient la am dañ ko koy jox par force Sénégal kon man bokk ñu ko jox naa ko incha allah. waaw soxna Amy Seye dafa nekk jigéen boo xamante ne nii yàgg naa taxawaay bu rafet ci kanamu ñi mu dëkkal ak ci réew mi ñun nag li ñu dugal ci politique mooy dëgg
ak aussi fexe ba askan wi seeni soxla ñu am ci taxawaay kon bi ñu gisante waxtaan nemmookante ay weer mu xool ni ñuy doxe ñun itam ñu xool ni muy doxee ñu dem ba ku nekk ñeme sa bopp sa morom li ñu fekk si fii tey nag mooy sóoboo gu mu sóobu ci élection municipale yi di laaj ñu jox ko mairie bu Louga mu am ci droit ba pare am aussi profil bi maanaam am na yéene bi te itam jàpp naa ne loolu mën na ko ndax jigéen la te Sénégal actuellement boo xoolee jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi d'abord déjà donc foofu am na ci légitimité pour mu laaj ndax dafa bokk ci parti bi ëpp deuxièmement itam jigéen ñi sonn nañ moom mu am yéene ci jigéen ñi ba formé benn mouvement bu tudd Fatal femme leader yi nekk ci gox bi mu jiital leen xale itam ñeme ko lool muy am ku am war ma aussi ci mag ñi muy góor muy jigéen ñu jàpp ne profilu élite maanaam ñiy diriger gox-goxaat yi profil boobu la ñu war a am maanaam dañoo war a ñëw ak projet social bu leer ak mébét bu leer ak yéene bu leer mais bu fekkee politique politicienne ak parachutage ak bëgg a nekk ministre wala yore xaalis bu bari boo war a séddale moo tax ñu jiital la Sénégal du gaaw a dox jàpp naa ne ñu yërëm askan bi nekk ay mère de famille nekk ay nit ñoo xamante ne nii am nañ lu ñuy bañ ñooñu ñoo war a jiite gox-goxaat yi kon profil boobu lañ gis ci moom moo tax tey ñu bàyyi li ñu amoon yëpp ànd ak délégation bu am solo ñëw taxawal ko te nag gis ne wax dëgg yàlla jataay bu yànj lañ amoon tey femme leader Louga yi ñëw nañ jeunesse bi ñëw nañ ay kilifa ñëw nañ ñu waxtaanee waxtaan bu am solo kon am nañ yaakaar bu baax a baax ci candidature am léegi nag ci coalition lañ nekk dinañ ko soumettre candidature de qualité la ñi ñu àndal ci coalition bi jàpp naa ne bu fekkee ne xool nañ candidature de qualité yi bosam dina bokk ci gën a ràññeeku donc ñun daal Teranga Sénégal dina présenter candidature xam nga mbirum politique moom man dama yàgg wax ne qualité daf ci am solo boo gisee ñu daw ay kilomètres ñëw seet si ko moom mi tey samedi bi defuñu dara te bari woon nañ ay programme qualité moo tax bu doonoon quantité rek foog naa ñii politique ci yoon bi bari na jigéen ñi politique ci yoon bi bari na góor ñi politique ci bari na mais nag am lu mel ne moom dafa xaw a jafe ndax lu mu donn la waajuram Badou Seye sëñ Badou Seye yal na ko yàlla yërëm wone na taxawaayam ci Sénégal ci Louga ci wetu Alaaji Jili Mbay mu nekkoon jàmbaar kon foog naa loolu la donn bëgg ko indi ci askan wi kon jàpp naa ne nit ñu mel noonu groupement yi ñu nekk ak ña fa mën a nekk loolu kenn du leen méngaleeg ay groupement yu bari donc pour ñëwaat sa question bi directement mbir mi mbirum qualité la du mbirum quantité te jàpp nañ ne programme bi ñuy jox sénégalais yi ñun coalition bi ñu teg sénégalais yi dinañ ci gis seen bopp ba jox ñu seen bopp quel que soit nombre de coalition yi qualité boobu ñun la ñuy rechercher moom la ñuy wut te jàpp nañ ne bu ko sénégalais yi déggee dinañ ñu jox seen bopp. xam nga gouvernement bi moo yore responsabilité taxaw askan wi te mbirum prix doo jékki-jékki ba mu yàgg rek nga constaté ko naan wàññi nga lii wala yokk nga lële lu ñuy préparé la ay weer ay at daaw 1000 milliards yi ñu defoon ci force Covid bi fi mu ne nii lañ soxla woon 1000 milliards yooyu soit ñu jëloon ay jumtuwaay yoo xamante ni tey bu prix yi yokkee sur le plan international ñun Sénégal dinañu gis ne mbir mi tane na. ma jox la ci rek benn mesure par exemple ñi ngi wax ne diwlin gi dafa yokk wante daaw nee nañ dañu am gerte gu bëree bëri gerte googu buñ ko bàyyi woon ci réew mi nit ñi naal ko usines yi naal ko non seulement nit ñi dinañ liggéey mais kon tey dinañ am diwlin boo xam ne mën naa am lu mu cher sur le plan international ñun dinañ am lu ñu mën a suturloo loolu mooy sécurité alimentaire malheureusement dañu bàyyi chinois yi dugg ci réew mi jël gerte gi saaxee ko jàppale wuñ baykat yi donc production boobu ñuy wax sax amul kon booy liggéey ci anam yoo xamante ne nii xalaatoo ëllëg lii moo lay dal.